amati mbégteeg bànneex topp ngeen ñuy topp saa su ne dikk ak yéen rek di wax li nga xam ne moo di actualité jamono ji rek daal di am si réew mi mu doon bës ba tax na rek ñu si bëree bëri rek di ko waxtaane si réseaux sociaux yi mu doon mbir mu xamante ne si ne rek daal dina xaw a doy waar loolu ñu daal koy nemmeeku ñaal mu doon li nga xamante ne si ne daal dina xew foofee rek sa ngoru almadi si ñaari fan yi rek mel na nekk daal dina lembeloo li nga xamante ne si ne moo di réseaux sociaux yi nekk actualité bës ñu bëri di ko waxtaane mu doon benn waay bu xamante ne si rek ay appartement rek la fa yore woon doon ko doon luyee waaye nag ñu ne la gën ko doon luyee rek dafa defar rek ay caméra de surveillance loole nag toll ko ñu ne 100 vidéo yu xamante ne si rek daan na ko fa enregistré mu doon mbir yu xaw a doy waar loolu xamante ne si rek jamono ji lu ñuy waxtaane la ndaxte nag mbir moomee lu xaw a ñaaw la lu xaw a doy waar lool ginnaaw ba nu gisee lu mel noonu rek say appartement yi mu si xew ñu si bëri bëri rek seen xel daatiwul nekk di xamante ne si na moo daati dal ndax mbir moomee daati na xaw a doy waar lool lu tolloo ko 100 vidéo rek si li nga xamante ne si ne moo di say appartement ndaxte nag yooyu la appartement ay nit ñoo fa doon dem rek amoon confiance si moom di dem fa rek di def la nga xamante ne si ne rek moom lañ fa doon war a def waaye nag nekku na ñu ne rek ay vidéo rek la fa daal di enregistré ay caméra de surveillance moom moo fa nekkoon ba tax rek mu daat fa jël lu tolloo ko 100 vidéo ñu ne rek daat na ska jàpp moom ki nga xamante ne si na moo doon def jëf ju ñaaw jooju nga xamante ne si rek ñu si bëri bëri parce que déggee daat na leen xaw a jaaxal ba sax ak kiitange daat say daati am ndax nag mbir moomee daa fa xaw a doy waar lool si ñenn ñi bu déggee lu mel noonu ndaxte nag loolee sutura daal nekkul lu xamante ne si na daf say daati am ndaxte nag lu xaw a doy waar lool la ndaxte nag ku ne mën na faa dem waaye ku ne mën nañ ko saa gis ginnaaw bi nga xamante ne si na yooyu la vidéo daan na ko fa daati enregistré say caméra de surveillance xamante ne si na moom la ko fa doon amal mu doon actualité boo xamante ne si ne jamono ji rek askanu Sénégal ñi ngi koy daal di waxtaane bu baax a baax ñaar rek li nga xamante ne si na moo di yooyu la vidéo rek daal di génne foofu tolloo ko 100 vidéo mu nekk lu xamante ne si na nag ñenn ñi rek ña ngay toog di ko waxtaane bu baax a baax ak naka la ñu gisee la nga xamante ne si na moo di boobale situation ak li nga xamante ne si na moom la ni nemmee ko rek saa su ne muy xew rek si li nga xam ne moom moo di le appartement yi ndax loolee te daan na xaw a jéggi dayo lool daal di xaw a yéeme lool ndax buñ xëyee rek ñu ne benn appartement benn waaye rek defoon fay caméra de surveillance ba sax am fay vidéo yu xamante ne si na ma nga tolloog 100 loole nag am na ñenn ñu xamante ne si na rek daanaka rek dañuy faral di dem si li nga xam ne moo day appartement loolee daf leen di daal di xaw a tiital xaw leen a métti ndaxte nag ana kan ngay wóolooti jamono ji wala sax ndax nit dina amati ak wóolute di dem rek si li nga xam ne moo di say appartement moom kookee rek ñi nga xamante ne si na moo di jëf ju ñaaw ji nga xam ne daati naka def rek doon ay caméra de surveillance xamante ne si na daf ka amal ba tax rek def ko si appartement am ba tax rek ay vidéo daal see génne ndax ay nit dañ daan faral di dem fa nga xamante ne si rek moo di yooyu la appartement di fa def rek ay mbir yu xaw a jéggi dayo lool loole nag tax askan wi am di taxaw ko seetlu ndax yi la appartement rek nit ñi dus ko daal di jot rek ñu daal koy bàyyi wala sax nguur gi daal si jël rek li nga xamante ne si na moo di dogal xool naka rek la ñuy nekkee tamit si appartement yi wala nag yéen ni jëli dogal tamit fas yéene rek jël si ay mesures bu baax a baax ñeen li nga xamante ne si na moo di appartement yi ndaxte rek lan say daal di dégg parfois dafay xaw a daal di doy waar lool xaw a jéggi dayoo ndaxte nag mbir yooyee mbir yi ñaaw la rek suñ ko nemmi ko li nga xamante ne si na rek mooy daal di am si appartement yi parfois yenn saa yi wala sax yenn appartement yi rek lan fay daal di nemmeeku ak lan fay daal di gis ak ay violence wala sax yenn mbir yu xaw a doy waar xamante ne si na saa bu ko askan wi déggee rek daan si am xel mu teey lool ba pare kenn du ko dul rafetlu yow nag ñu lay laaj si commentaire yi naka nga gisee li nga xamante ne si na jamono ji rek moo nekk actualité bës rek si li nga xamante ne si na moo di la si appartement yi nga xam ne moo daal di am jamono ji la